gaañi waxoon naa tey ci suba ne rapport Cour des comptes yi génn na mais yaakaar naa sénégalais yi ko seetaan yu bare bari ñi ko liir bokk ñu bari ah seen xol naqari na de seen xol naqari na lool ay irrégularité yoo xamante ni kenn mënu ko expliquer luy wane ne ñii yor réew mi ñi fi nekkoon yoroon réew mi niñ ko yore woon moom doy na waar lool waaw léegi nag lii est-ce que boo amee dañ ko war a bàyyi nii rek est-ce que dañ ko war a bàyyi nii est-ce que ñoom ñi nga xam ne ñoo fi nekk jiite réew mi waruñ ñu sanctionner pour ñoom it ñoom ñu xaar ci ñoom seen biir ne bu ñu defee naka su dul noonu yat bi dafa war a dalaat seen kaw parce que tamit lu ñëpp bokk ay nit def ci lu leen neex boo xoolee li gën a tax tey sénégalais yi bari mën nañ wax ne li gën a tax nguur gi fi nguuru Macky Sall gi bañoon Ousmane Sonko falu lii la mais rapport yi kenn mënu koo xool te sa xol du jeex ku képp koo xam ne liir nga rapport yi rek yow sa xol day jeex rapport Cour des comptes nga xam ne nag fi mu toll nii dinañu dem ci plateau télé yi dinañu wax ne waa nguur gi fi nekk dañuy jaay doole boobu lañ doon wax sax mais yaakaar na tey rapport yi génn rapport bi génn dana tax rapport Cour des comptes bi dana tax képp ku doon wax nga xam ne wax dëgg yàlla ñi nga àndaloon jàppale leen wax dëgg yàlla nekkew luñ fi woon Sénégal seen bopp lañ fi nekkaloon kon ñoom ñii fi nekk tamit bu ñu waxee ne dañoo hérité nguur goo xamante ne nii dañoo fekkoon Sénégal à terre mais nit ñi mënuñ ko weddi loolu bu ñu sukkandekoo ci li nga xam ne moo tukkee ci rapport yi mën nañ wax ne ñooñu liñ doon wax ñii fi falu liñ doon wax dëgg la dañoo fekk Sénégal à terre léegi nag li ci des ba des mooy kuñ ci convoqué wala ku yoon de dal sa kaw bu kenn taxaw di wax naan waaw nguur gi fi nekk dañuy jaay doole ñoom xam nga loolu xam ne yow pouvoir boo xam ne dañ la koy jox pour 5 ans yooyu su jeexee population bi évaluer la ndax dañ la fi war a bàyyi waatam déet loolu ku ko xam waroo jël dara di dugal sa biir poos lu weesu yow sa salaire bi nga am yaa ngi dégg privilège yi nga am yi nga xamante ne nii sa statut ministre wala directeur général may na la ko nga yem ci mais du ñu def loolu léegi tey nag après bu yat bi commencé dal seen kaw nit ñi commencé wax naan ne dañu leen jaay doole dañu leen kii mais lii neexul ba neexul mais ñaaw na lool